nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. man na noo dellu ci bindi sëriñ Alaaji Mbàkke moom day gëstu lu sëriñ bi mës a wax di ko segg di ko jox dayoo ba mu yellool ñi nga xam ne moom lañ njëkk ñi doon def ci waxi ci gën ci mbindéef yi ba hadiis yi tegu ci aw yoon woowu la aw moom sëriñ Alaaji Mbàkke moom yàlla na ko yàlla dolli wér ak jàmm te dëppale ko borom sëriñ bi nga xam ne moo ko tax di liggéey boobu wax yi may wax yi ma bëgg a seeti mën na koo seeti ci garabug Tuuba taalifu sëriñ Alaaji Mbàkke boo xoolee garabug Tuuba xaaj bu jëkk bi xat wa tolloo ñeent fukk ñeent nee na am na mag ñu ma sa dajaloo di laaj sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xolub bur yëpp lu ko waral sëriñ bi ne leen yéen ñëpp ku ma ci waxoon awal fii boo jógee ca buntu ba ngay jaar waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxoñ lay xool bu jógee fa lay tay boppam ak lu fa ak mën a nekk bi ci topp mu ne am na ku ma sa wax Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la dama bëgg nga dimbali ba mel ne Ibra Faal sëriñ bi ne ko faat na yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murid di sadiq kenn ku ci ne bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj benn xaaj bi nga seddu ko sa bopp benn xaaj bi nga seddu ko say bokk benn xaaj bi nga seddu ko sa boroom benn xaaj bi nga jox ma ko Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yëpp la ma jox boromam bi ko bind la njëkk a bàyyi am na kilifa Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la na sa wax waxal loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko mel ne Ibra Faal sëriñ bi ne ko faat na waxal la neen maa ko tànn bu doon dund junni at fa ma ko yóbbu bu doon yooru di ñëw junni at du laal suuf mu ne ko may ma topp ci moom sëriñ bi ne ko defal nanu la ko ba tey sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma ko defal moo tax ma ne ko fas ak ñi mu àndal ne Moustapha am Moustapha nangu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na bis maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu wéradi Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la yebal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibra Fall ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere jëmm jooju ngeen jëm ne la dalee ci kawari boppam ba ca weyi tànkam ya lu cay metti liggéeyal maa tax Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa woo Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ne ko addiye ji ak si na waaye du loolu laa lay doye ana lu ma lay doye boole laa aji bind ji ngeen doon kenn dañu ko jottalee Cheikh Ibra Fall mu ne loolu neex na di sëriñ bi ne ko loolu laay def Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf ne ko Ibra Fall de góor la mu ne ko waaw Mbàkke
sëriñ bi ne ko bi mu jëmee ci man jóom ma limu waaye defe naa ne naxuma ko bi mu dikkee bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi yàlla bi ko bind ngir sama jëmm ji defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam gënal koy mbokkam